donc salaamaaleykum waa Yëmbal salaamaaleykum samay mbokk waa Afia maa ngi leen di nuyu di teg ku nekk ci teguwaayam sans oublier aussi di nuyu mbokk département bu Kër Massar. tey ñu toog fii jàkkaarloog yéen pour yëkkate ay kàddu cant ay kàddu ngërëm ay kàddu jaajëfal jagleel leen ko. jagleel leen ko lu tax ndax performance bi nga xam ne def nañ ko ci élection législative yi nga xam ne moom nañ génn ndax bu ngeen fàttalikoo tuuti ci ginnaaw 4000 voix 4000 voix mooy li nga xam ne moom la Modou Bara Gaye rayoo woon ci nga xam ne mooy Amadou Hott ci élection locale yi nga xam ne moom lañ génn le 23 janvier 2022. ci ginnaaw gi février mars avril mai juin juillet à peine 6 mois ñu def benn remontada de presque 3000 voix ndax écart yi nga xam ne moo nekk ci Yëmbal yëpp donc ñoom ñëpp amal nañ leen njukkal di leen jaajëfal ci confiance bi nga xam ni ñi ñu voté loon am nañ ko ba renouveler waat confiance boobu jëmale ko waat ci ñun mayaat ñu beneen vote encore mën na voteel waaye aussi li ëpp solo mooy ñi nga xam ne ànduñu woon ak ñun ndax xëy na bokkuñu woon ak ñun gis-gis ndax ni ñu foogoo woon ni noonu la mbir yi demeewul woon noonu ba ñuy xeex Amadou yaakaar ni nekk na koo xamante ni gënul ci Yëmbal nekk na koo xamante ni gënul ci Sénégal loolu tax ba fi mu ne nii ci jamono jii ñu toll ñooñu mayaat nu ndam li mayaat ñu victoire bi. waaye ci biir jaajëfal bi nag dañ ciy beral loxo zone bii nga xam ne moom lañ nekk muy zone Afia ñëpp xam nañ ne Afia élection yi passé Bara Gaye daf ko gagné largement ci 16 bureaux de vote yi fi nekk yëpp. ren ñu transféré ko indi ko ci centre bii nga xam ne moom mooy Imam Sakhir Gueye nga xam ne mooy école bi nga xam ni le maire moo ko tabax. L'histoire retiendra que première défaite bi nga xam ne moom la maire subir ci école Imam Sakhir Gueye la ko subiree. L'histoire retiendra aussi ki njëkk a gagné fii nga xam ne moom mooy centre Imam Sakhir Gueye c'est Amadou Hott donc ñu joxaat ñu centre boobu mooy lan ñu dabaatal leen ba làbbali leen Caravage ci lu tolloog presque 100 voix d'écart donc loolu amuñu sant ak ngërëmu waa Afia ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax résultat boo gis nag liggéey moo lalu ci ginnaawam. liggéey boobu laalu ci ginnaawam ñu ngi ci ànd ak koo xam ne c'est une femme brave jàmbaar la Yëmbal yéex nañ koo xam mais ñëpp ko adapté comme seen yaayu bopp ci ñii comme seen doomu bopp ci ñii comme magu wala seen rakk bopp ci ñii te mooy madame Hott. amaana tey moom wàccam ci terrain bi moo waral ñun suñu engagement aux côtés du ministre Amadou Hott amaana wàccam ci terrain bi moo waral ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ñëpp ci campagne bi te fàttewuñu leen sans exception jëm ci ñi nga xam si ni tey jii ñoo dëkkee Afia 5 ku ci mel ni ñoom Kouna Mbaye ñoom Tening ñoom Nday Faye jëm fii nga xam ne moom mooy Laayeen avec le grand Mam Samba ñoom Xaseetu ak ñoom Wali Laay ak ëttu Mbayeen jëm aussi tamit fi nga xam ne moom mooy Farba avec Maam Diarra ak ñoom Galas ak ñi nga xamante ni ànd nañ ko ak ñoom ci waa Jidda muy waa kuréel nga xam ne sama jëwriñ bii toog di Omar jëwriñ ñoom ñoo ci ñëw ànd ceeg ñun. ñooñu ñëpp nga xam ne sànni lu woon carte bee passé daal di ñëw dolleeku dynamique boobu tax na ba voix yu ñàkkoon ñu mën koo remplir daf ko. ànd ak Amadou Hott nag lu yomb la ndax boo expliqué nit ñi ñu comprendre xamal leen ñeen ni ne bii passé ñenn ñi dañuy wax ne li ñu jot mooy Amadou daanaka dafa judd ba dëgër rek ñu génne ko Yëmbal xamuñu ñi sax c'est un pur produit de Yëmbal. ma leen di wax ni koo xam dafa takk ci man di nijaay ci man moo ma xamal ni grand la woon ci Amadou dañoo jàngandoo fii nga xam ne moom lycée Limamoulaye mu am fa prescription am dem à l'étranger am ay lijaasam dem fa li nga xam ne moom mooy exercer à New York à Londres ici en Afrique mu exercer en Nigéria et aussi en Côte d'Ivoire donc nekk pur produit de Yëmbal loolu ko Yëmbal jox mu bëgg koo delloowaat moo tax teranga googu yëpp mu ñëw ne da koy sottiwaat ci biir Yëmbal waaye buñ dee xool ne interne la doon xool ndax li mu doon fayee ko foofu dernièrement pratiquement jege woon na les 50 de millions donc te xam nañu ministre au Sénégal fayeekuwul ëpp 4 millions donc loolu engagement am ak bëgg a delloo dëkkam li mu ko jox moom moo waral teewaay boobu mu amaat ko fii ci Sénégal ñu xamal leen na kon kooku doomu Yëmbal fii la jàngee joué na fi football yore na fi association ñu comprendre ko décharge bu Mbëbës bi nga xam ni fii la état bi nar a injecté presque 400 milliards ci projet Promojet ngir mën a dindi catastrophe écologique bii nga xam ni daf ko fi fekk moom si jëmm boppam ngir yu bëri fekk ko fi mais loolu di wone engagement boo xam ne état bi am na ko envers ci décharge boobu c'est parce que yitteel nañu ñor nañu foofu papaam liggéey na fa nekk délégué de quartier zone Case nekk aussi imaamu jàkka jooju sax d'ailleurs même fii la Amadou di jullee ay tabaski ak ay korité donc kon fii la dëkk ñu bëri bi ñu ko xamee loolu bokk na ci li tax ñu sot ñëw si moom ñeneen ñi aussi tamit li ëpp solo ñu xamal leen ni tey bu dee au table du conseil des ministres une trentaine de ministres ñoo fa nekk am na kenn koo ci xam ne doomu Yëmbal la
fii la yeewoo laal terre bi dem ministère am de l'économie liggéey fa wàcc ñëwaat fii ci yëmbal waa yëmbal di ko gis mais kooku toog ci table gouvernement dara buy wàcc jëm ci gox bi wala gox bi war koo jëriñoo mais kooku daf koy xëcc pour mu ñëw ci goxam fii yëmbal mën cee gis boppam mais bu ñu voté contre dafa mel dañuy wax ne Macky ñun ci table ministre boobu bëggatuñu doomu yëmbal bu ñu fa représenté dañ ko fi jëlee alors que tel n'est pas le cas ñu bëri bañ déggee discours boobu tamit dañ ñëw adhéré xam ni Amadou mooy solution bi parce que maire il a les 9 compétences transférées mais ay voiries yi ay canalisation ay pavé yooyu du domaine de compétence am parce que ce sont des budgets lourds mais tey am nga koo xam ne tey ministre la boo xam ne mën na combler gap boobu mën na indi ay projet structurant yoo xam ne tey day jëm ci wàllu canalisation ba nga xam ne bu tawatee ndox du ñu sonal comme ni ñu sonalee fii ci yëmbal te 47 kilomètres de kilomètres de canalisation mooy nekk li nga xam ne moom la gisoon ni bu ñu ko defoon à yëmbal sud mu régler problème inondation géomètre yi ba mu fi ñëwee chinois yi ñu ñëpp suñu kanam la woon ba pare teg ci ay route pavé zone Afia nag daf ko soxla moo tax ñu sotal ko parce que daf ñu waroon gën a laal projet boobu ñun la waroon gën a impacté moo tax loolu jàll ñu dañ ko bëgg a jotaat ba tax na ci résultat yi nga xam ne lañu am 10 000 et quelques voix tey bu ñu xoolee le département de Kër Massar 36 000 voix yi mu am Yeumbeul Sud moo ci participé à hauteur de 10 000 voix sur les 6 communes qui le composent ce qui veut dire que 5 autres communes yi ñoom ñoo séddoo presque 26 000 voix yi nga xam ne moom moo des kon loolu ñuy wax Macky Sall que ni ici à Yeumbeul Sud Amadou suñu Amadou la il est aimé te aussi il est majoritaire parce que tey bu ñu fàttee maire bi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool ci coalition la nekk mais tey bu ñu génnee les voix de Pastef génnee les voix de PUR moom mu des ak voix am génne yu nday soxna yi mais il est minoritaire dans la commune donc Amadou est majoritaire face à kenn ku ci nekk ci parti yooyu mais tey bu ñu dajaloowee dynamique yu yeew yi moom moo permettre ñenn ñi accéder à des fonctions de mairie dynamique yu yeew yi moom moo permettre ñenn accéder à des fonctions de député mais bu desoon seen personne ak Amadou rek tey jii loolu yëpp du nga xam ne duñ ko gis donc ñuy wax président lu mu ko yokkaloon lu mu ko joxoon benn na ko gën a yokkal fukkam parce que waa yëmbal soxla nañ ko waa banlieue bi soxla nañ ko te amal nañu lii nga xamante si nii moom mooy njëriñ loolu mooy li nga xam ne mënul woon ñàkk pour ñu wax ko wax waa Afia nag jërëjëf ci ndam li nga xam ne defal nañu ko dañuy wax ni nañ jàpp te teewoo bàyyi madame ñëw na fi ak ay projet de développement pour jigéen ñi Mariama Ndiaye xam naa dina ci gën a ñëw yaatal ko waaye nag surtout ñu xam ne dañuy noppali ko élection yi jàll rek mais bu jàllee d'ici 2 mois dañuy reprendre le travail de terrain jox nit ñi li nga xamante ni si nii moom dañ nekk dinañ jox actuellement te mooy lan te mooy emploi te xam nañ ni côté emploi Amadou liggéey na ci lu am solo ndax boo demee ci ministère am ay doomu yëmbal yoo xamante ni si nii tey seen jàng dafa kawe wala mën nañ jara moom la fa teg kon mi ngi promouvoir zone bi nga xam ne moom mooy Yeumbeul Sud loolu nag dañ ko war a accompagner parce que dynamique la boo xam ne intérêt Yeumbeul Sud moom moo ciy gis boppam du intérêt nit ndax tey bu fu jigee sur des générations et des générations mën nañ ci tudd ni moom moo fi def baax yi te ñun suñu engagement ci côté boobu la xam ne moom la jëmee pour des projets structurants ici à Yeumbeul Sud donc waa Afia encore une fois du doy ñu leen di wax jërëjëf ci ndam li ngeen di jox mais ndam loolu nañ ko téye ñu sàmm ko ndax élection 2024 mooy ñëw présidentielle la mais yooyu bu jéggee yeneen élection yi si topp bu dynamique bi continuer te daggul ku ñu dajal ci commune bi dinañ la faj jox la say comprimé ba say mbokk xam ne faj nañ la loolu dafa leer déjà du débat donc moo waral ma ne leen laal leen Amadou Hott continuer leen di leen laal Amadou Hott te mooy continuer di laal marron beige bi Amadou Hott ngeen koy laalal te bu fekk yéen a ngi koy laal gëm leen ne développement ngeen di laal gëm leen ni pavé ngeen di laal gëm leen ñi jëm ci kanam ngeen di laal donc loolu mooy li nga xam ne mënu woon ñàkk ñu leeral ko ma jàllee la kàddu ci kii nga xamante ni moom mooy Mariama Ndiaye mu leeral li des c'était Abbas Wane ici en direct de Afia 2 arrêt Baye Fall. waaw asalaamaaleykum waa Yeumbeul maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sant surtout waa Afia Yeumbeul Sud maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ko Abbas Wane waxee rek man samay kàddu juste dama koy jëmale si madame Hott Maymouna moom ëpp laa li may wax si moom te li may wax si moom mooy que financement yi nga xamante ne moom la ñuy jox ak calebasse Soxna Mbay bi nga xamante ne moom lay ibbi man di si ëpp moom laa bëgg di leeral chaque jour pour jigéen ñi ndax calebasse Soxna Mbay boobu muy def dañu toog fi yàgg di natt te mosuñoo gis benn maire boo xamante ne def na benn acte pour ñoo def ak ñun moom moo jokk ñoo ibbi ñu calebasse Soxna Mbay te yemul foofu dafa ne du ma fa yem damay ñëw ak jigéen indi leen financement 1 million démarré ak ñoom 1 million ibbi la compte jox la 20 000 nga ibbi compte déedéet mu ne yemuma foofu tamit su ma la ibbee compte ba pare man maay fay fere yi kooku madame Hott moom moo koy def boole ko moom day yëngu si développement jàppale waa Yeumbeul jàppale jigéen ñi comme ni la ko Abbas waxee rek ñun bi ñu de wàccee Afia di fa liggéey ñun ñëpp dañu wàcc femme yëpp dañu wàcc parce que lim ñu defal moo tax ndax bu du woon lim ñu defal ñun femme Afia yi duñu wàcc génn pour liggéey ak madame Hott mu nekk jigéen ju jàmbaar nag
jigéen joo xam ne day jàppale jëkkëram du ñu jàppale waaye ñun femmes yi kon mënuñu lu wàcc si terrain bi jàppale ko may ko li nga xamante ne mooy suñuy carte te may nañ ko di leen wax ñun waa Afia li may wax rek mooy bu leen wàññeeku nañ delluwaat ginnaaw kanam liggéeyal madame Hott taxaw fu ñu taxaw nag ndax liggéeyal ko moo ñuy jëmale kanam ndax jàmbaar la boo xamante ne boo geesoo ba bu ko neexoon danaan damay wàññeeku mais wàññeekuwul dafa taxaw fi mu taxaw te nee na incha allah 1 mois lay noppal day wàccaat si yëmbal jàppale waat waa yëmbal kon ngir yàlla nañ leen góorgóorlu jàppale ko ndax jàmbaar bu jigéen bu am doole la jigéen bu jàmbaar la te mi ngi jàppale femme yi tamit mi ngi jàppale femme yi na leen ko jàppale mu jëm kanam incha allah sama kàddu moom chaque jour si moom laa koy waxee. jërëjëf Mariama xam naa ñu jàllale kàddu gi ci Omar jëwriñ mu daal di yëkkati ay kàddoom moom mi nga xam ne am na taxawaay bu am solo ci campagne bi vraiment moom ak Baye Fallou yëmbal yëpp vraiment daf dynamique bu exceptionnel gunge ñu ci bureau de vote bi gunge ñu ba ay nongom am ci ay gaañu xam naa mooy parti bi nga xam ne moom la ñuy leeral bi ci toppee waaye Omar jëwriñ yaa ngi kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sant suñu ñaari waajur dellu sant Serigne Touba dellu njukkal jàmbaaram ja maam Cheikh Ibra di jaale lépp ci suñu buntu ci maam Cheikh Fall muy sëñ Cheikh Say mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu sëñ Ablaye Fall Ndar maam Cheikh Ibra mi nga xamante ni moom ginnaaw bañ ràññee moom lañ jox suñu bopp topp ko te di ko liggéeyal yàlla dogal ñu ànd fekk mbooloo mu takku yëmbal ndax buñ dëkkee yëmbal juddoo naa yëmbal rek daanaka xam nga yëmbal lu bari waaw ñu ngi santaat nag bu baax a baax ginnaaw bi saa borom boole ñoo ko soxna su baax muy madame Hott yàlla dogal at mu nekk donga yi nga xam ne dañoo féete ci man di def bis boo xam ne dañ ma ciy sargal muy bis bu ma fonk bis bu ma bàyyi xel bis boo xamante ni dafa rëy ci man lool ndax yar ay xale ñu doon ay tout tànk dem ba ràññee daal ni suñu jëwri lañu leen ko waaye ñu def ko ngir bokk gi ma bokk ak ñoom sëriñ bi ak jiital gi ma sëriñ bi jiital sama diggante ak ñoom ak moom it mu nangu ko ñoom it ñu nangu ko ñoom ñëpp ndeysaan madame Hott fekk ma ci jël cant gi en charge ndax 3e année bi ci la ñëw ma mébét ci lu bëree pour def ko ci bis bi yàlla dogal Toos Mbay doon sama rak sës ci man doon sama doom sax laay waxtaan ak Abbas Wan ni ko Omar jëwriñu Baye Fall yi dañ koy sargal te sargal boobu bëgg naa soxna si wane ci boppam soxna si daal ni ma xaar ma fekk la fa nga nekk ñëw fekk ma fi ma nekk ni ma cant gi dama koo jël en charge waaw ma ne ko Cheikh Ibra de dañu woon ku bëgg li nga bëgg koo bëgg mu bëgg sa bëgg-bëgg koo bëggul bëgg-bëggam nag bu ko neexee loo bëgg mun la bëgguma ko yàlla dogal na mu ànd ak ñun ci li ñu bëgg xale yi tamit doon ay ndaw yor xool yor bët di gis daal di koy bëggal seen bopp ñoom yàlla dogal mu ànd ak ñun ci bis bi monsieur le ministre ñu ngi koy nuyu par passage Amadou Hott waaw di ko jaajëfal moom lu bari ndax soxna si moo financé cant gi waaye moom moo ñëwal boppam ci cant gi ma ne ko nag ndéem bëgg nga li ñu bëgg nun dinañ la bëggale li nga bëgg waaye am nañ ci mbetteel am nañ ci contentement waaye am nañ ci mbetteel gu kawe suñu njortu ci bisu élection yi ndax liñ def mosuñu koo def lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa Cheikh Fall ñorul waaye ku la defal da nga ko koy delloo soxna si defal nañu lu Baye Fall yëpp teg bët ñoo it ndeysaan ñu kawe seen njort ñu daal di jóg ànd ak moom te it gis nañ ci lu kawe suñu njort loo xamante ni biñ jógee ñëpp jóg nañ xamaat nañ ki nu doon ci biir yëmbal rawatina jidda gi nga xam ne fa lañ dëkk ndax suba ba ngoon ñu ngi roñ suñuy oto di leen jël yi di leen andi di leen wax ni leen fii lañ bokk ñu ànd ji ak ñun te bu soobee yàlla takkaat nañ suñu laxasaay bu baax waaw di xaar campagne yi tàmbali ñu àndaat ceeg moom ndax bu ñu xoolee man damaa jaboot ñi ma jaboote mooy Baye Fall yi ñii di am lu ñuy bëgg ñii di am lu ñuy bañ ñii di ami soxna wopp di am maanaam man di am mën di am waaw moo tax bu ñu gisee soxna su mel noonu ak taxawaay beeg yërmande ji ak ñi nga xam ne dañuy bëgg liggéey amuñu ko xaw ma fu ma koy jooyee ma xam ni kii avenir la te ku baax la ku mën a dimbali waa yëmbal la ma ni donc ñu ànd ak moom te jàppale ko te xam ne bu yokkoo suñu yokkute la ñu leen di bëgg nag di leen siyaare tey ñaare ñëpp jàmm Seydina Omar jëwriñ la taalibe sëñ Cheikh Say mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mu sëñ Ablaye Fall Ndar maam Cheikh Ibra ara Baye Fall jaayeen jëf ñu leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal waa yëmbal gépp rawatina Abbas bi nga xam ne moom sama lépp la rawatina it mu am cofeel ci suñu jëmm yi ñu juddoondoo fii yëmbal nag yaroondoo fi yàlla dogal politique boolewaat nu
encore ba saa bu xëyee dinañu woo xam ci luñ nekk fu liggéey bi taxaw dinañu ko leeral waxaat ni fan la ñuy taxawaat pour mën a liggéeyal Amadou Hott waaye ñun suñu bunt ci Amadou Hott mooy madame Hott ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal jàmm. jërëjëf Omar Diawligne taxawaay bi am na solo ci li nga xam ne moom nga nekk di ko def lool. taxawaay bi am na solo ci li nga xam ne moom nga def di leeral aussi tamit ci jouru vote bi déjà taxawaay bu rafet lañ am ci Mamadou Dione ndax dañ faa wàcc en masse Mariama ak ay amazonam ak seeni borom kër yi ñëw fekk si leen ñoo koy passante ba liggéey fa liggéey bu rafet xaar ba résultat yi génn ñu tas ko waaye di leeral ci jour boobu ne am na lu ñuy jàllale naan minicar yi ñun ñii bokk nañ ci ñoo xam ne dañoo demandé ay minicar pour ñu leeral ko demandé ay minicar pourquoi parce que am na loo xam ni parti au pouvoir moo la ko mën a permettre ñun duñu complexe si lenn li ñëpp xam nañu ko ànd ak parti au pouvoir am nga dara loo xam ne yi moyens yoo xam ne da nga koy ëppalee ki nga xam ne opposant la moyens yooyu nag da nga ko utiliser ndax ku ci nekk li nga am moom ngay xeexee tey bu nit tëboon sa kër ngir dugg fa pour agresser la wala dara nga yore pistolet moom nga koy tiimale balaa mu egsi nga wàccee ko pour sa légitime défense boo ko amul bu dee jaas la ngay corps à corps ak moom donc nag du ñu ànd ak parti au pouvoir ñu am moyen wu mën a permettre ay mag yoo xam ne dañu fi nekkoon élection locale bëggoon voter mënuñu ko ndax seen santé mayu leen ko ndax seen dox dëgërul ñu dem ba élection législative yi am ñu ànd ak parti au pouvoir mën a mettre à la disposition des vannes yoo xam ne dañ di transporter ñu dem voter ñëwaat ñu koy privé wu duñ ko def parce que benn voix duñ ko dàq loolu on l'assume parce que condition bi ñu nekk moo ñu ko permettre dans des conditions antérieures bi ñu ko nekk mënuñu ko woon nekk donc mënuñu ko woon def loolu dañ koy leeral déjà aussi am na ay altercation yoo xam ne am na ñu wax ni suñu ay nit ñoom dañuy def nangam wala dañuy gaaño Moussa mii dina démentir le contraire parce que ñoom ñoo ñëw ak seen nit indi seeni ay jaas ak seeni paaxa ñu xeex ba daanaka dañoo blessé waa ji dina ci def témoignage beneen bi aussi ñoom am na ñu far ci ñoom waa Laayeen wax na ma ko muy paate mu baara yor na sac boo xam ne ay carte d'identité moo ci nekkoon mu koy jox ay xale ñuy dugg di voter di changer yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne ñoom bi ñu paree duñ ko jeter suñu kaw fekk dañoo jiitu ci média yi rek mais ñoom bokk nañ ci ñu def yooyu donc Moussa dina leeral mbiram nan la demee ba ñu dagg ko ci loxo gaañ ko Moussa am nga kàddu gi. asalaamaaleykum waa Yëmbal ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare mbokku taalibe yëpp képp ku dëkk Yëmbal rek ñu ngi lay siyaare waaw comme ni sa waay ji waxee rek noonu la demee waaw ndax gars yi na doon kar gars yi bañ a pour gars yi bañ a woote waaw léegi
mën maire tele kooku mën na ko liggéey ñu dooleel kooku di liggéey fee maire di liggéey fii Yeumbeul Sud mooy gagné parce que fu ñaari loxo di defee moo gën fu benn loxo di defee ci esprit boobu lañ demee ci esprit boobu aussi tamit lañu woyoo maire ci lii nga xam ne moom mooy inauguration terrain basket ak aussi place publique fële ca Farba ndax dama bokk ci CCJ bi moo tax bu ñu joxee invitation foog dañuy dem te yooyu bu politique passé intérêt supérieur de Yeumbeul ñun ñëpp dañ ko war a jëmmal bu fekkee moom rek moo taxaw ñun ñëpp dañu war a dem bañ a xool benn parti partisan rafetlu acte yooyu te di ko wax ni loolu mu def foofu waa Afia dañ ko soxla Afia fii dañu soxla loolu pour mu def ko fi parce que déjà fu bëri si ñun daf ay ndox daf ko nangu donc cadre de vie bi ak environnement bi ñun soxla nañ ko jeunes yi am fu ñu feexloo loolu c'est pas parce que dañu far ak Amadou Hott moo tax moom waru koo def Afia daf ko war a def parce que moom mooy rôle am ndax moom dafa nekk maire Yeumbeul Sud yëpp nekkul maire benn zone donc yooyu ñu koy fàttali ne na ñëw def ko peel bi mu fi yónnee woon mu dégager yenn ñax yeeg yooyu yëpp nga xam ne Amadou moo ko doon def léegi moom it mu commencé di ko def moo dee wëññi wujje baax na bi fi orange di nekk xaw na ñoo dee mais ba Expresso ñëwee ak Tigo ñëw Free ñëw mais njëg yi dafa wàññeeku kon donc loolu Amadou doon def moom tey maire roy na ko si def ko si kon yooyu paa na ko gën a yokk mu jëm ci kanam parce que li ñuy intéressé rek mooy Yeumbeul Sud mën ci gis boppam mën ci doxal boppam donc ñu jox kenn koo xam ne ci quartier bi la dëkk àndoon nañu ci élection yi donte ñoom bokkuñu ci ñuy fës mais mu sànni si kàddoom wax ci gis-gisam muy Aïdara ma nga kàddu gi. waaw jërëjëf Abbas salaamaaleykum waa koñ bi yéen ñëpp gars yi fi daje yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant di rafetlu waa télé bi fi ñëw muy waa Yeumbeul TV ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaw li fi xew nag mooy élection yu passé moo taxoon ñu ñëwoon ne xaar ñu sànni suñu kàddu ndax Amadou Hott dafa nekk koo xam ne nii wax dëgg fa yàlla ku yërëm waa Yeumbeul Sud la man mën naa ko waxee noonu daal ndax ñun gis nañ li mu fi def lépp macha allah waaw mais nag yàlla mooy maye ndam yàlla moo ko xañ fee may ko fii amaana ni gañe na école bi fii nii gars yi jàppale ko muy ñoom Abbas mi xam nga ñun ñëpp waa gars yëpp jàpp si ñu votel ko mooy loolu mu gañe école bi nii xam nga ñu ko si félicité nag di ko ñaanal yàlla ëllëg lépp lu mu bëgg si Yeumbeul Sud yàlla na ko suñu borom may ci barke Seydouna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Hott tamit Hott wax dëgg fa yàlla jàmbaar la jàmbaaru faq tëdd la billaay wallaay wa taala ndax ñun rëccu wuñ daal luñ doon dëkkee Yeumbeul ndax macha allah lim mën lépp ak lu mu mënul sax mu ngi koy jéem pour lan Yeumbeul baax waaw di ko del na di ko ñaax di ko wax ne ñun bàyyiwuñ ñun ñi ngi si ginnaawam chaque jour lenn rek lañ bëgg ñun moom boo gisee suñu wax ji yëpp nag man moom wóor na yàlla lépp man moom laa fa def mais li ma bëgg rek mooy suñu marché bii nii marché bii rek man moo ñu jaral daal ñuy wax suba ngoon guddeeg bëccëg du maire nag dëgg la du maire ndax Bara Gaye mooy maire Bara Gaye tey moo waroon ñëw jéem fee def effort ndax ba muy falu pour maire ñu ko fal maanaam ñun ñi ñu bëri si lan bokk xam nga mais dañ ko fal ba pare xoolatul waa Yeumbeul xam nga gisatul waa Yeumbeul Sud Afia 2 gisatu si kenn jéem fa ñëw pour féliciter maanaam sant leen si liñ ko defal xam nga Amadou Hott ba léegi bàyyiwul dafa perte de mais bàyyiwul dafa ñëw jàppaat di mukk waaw lépp dina ko am incha allah waaw ñu daal kontaan nañ si Amadou Hott waaw di ko ñaanal daal di ñaanal tamit gars yi nga xam ne nii mooy Abbas ak Marème ndax ñoom ñaar ñii ñoom ñoo waral lii lépp waaw ndax dañuy wër si kër yi chaque jour suba ngoon guddeeg bëccëg di dugg si kër yi kër porte ak porte xam nga di wax ne nan jàppale Amadou Hott kon Abbas mi amuñu fayam Marème mi tamit amuñu fayam wóor na yàlla amuñu seen fay daal ñoom liñ bëgg ñoo ko xam fi ñu bëgg a eggal Amadou Hott ñoom ñoo ko xam yàlla leen fa yàlla def ban egg fa si barke Seydouna Muhammad yàlla mën na lépp waaw noo xaddi amuñu xaddi ñun xaddi wuñ ñun moom ñi ngi seen ginnaaw yow Abbas yow ak Marème ñun man moom maa ngi seen ginnaaw daal loolu leen bëgg lu nekk rek yàlla nay jàmm ñun na Yeumbeul baax rek Yeumbeul Sud Afia na baax rek ñun loolu leen bëgg te incha allah gëm naa ne Amadou Hott mooy ki koy defar incha allah man loolu laa gëm man wasalaam jërë ngeen jëf. merci Diakhaté mën na ñëw toog noonu. waaw donc bu ngeen gisee ambiance bi lu tax ñu defee ko ni on a voulu toujours être naturel fii lañ defee woon meeting bi fii la ñuy dajalawaatee waa presse bi ñëw
li mu soxla dafa bëri ci ay canalisation ci ay assainissement donc loolu yëpp waa Afia mënuñoo toog jeune Afia waruñoo toog dañoo war a jug nekk benn nit rek dëgmal suñu objectif te mooy lañ fexe ba Afia mel noo xam ni suñu ay doom ak suñu ay sët bu ñu fi ñëw du mel ni mais day changer ñu xam ni on a participé tant peu soit-il benn pierre ci suñu édifice ba suñu commune mën a changer donc ànd bi ñu ànd ak Amadou Hott foofu lañ ko teg xam naa dañuy dox suñu doyen Jaxate moom mu daal di tënk kàddu yi bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi doyen. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bon di julbu ci kàddu yi nga xamante ne moom la ma Abbas dénk waaw yëmbal nag dafa nekk loo xamante ne dañ ci war a taxaw bu baax a baax a baax moo xam bépp citoyen boo xamante ne yaa ngi dëkk yëmbal bëgg luy baaxal yëmbal war nga cee taxaw daal te je vois que ne yëmbal moom comme sunu gox la dañu war a def sunu kéemtalaay kàttan def lépp loo xamante ne da koy jekkal muy ci côté esprit ci côté sécurité ci côté mooy côté marché yii nii dañu war a am marché parce que marché du question ne borom place yi rek ñoom ñoo koy soxla mais marché aussi population bi dëkk ci tuuru marché bi dañu soxla marché parce que ñoom ñoo war a xeex pour am marché mais c'est pas question ne commerçant yi ñoo war a lijjanti marché ndax commerçant yi dañuy jaay dem dellu seen secteur mais ñi dëkk ci secteur bi ñoo war a am fulaay taxaw ne ñun dañu war a am marché bu baax waaw aussi mu nekk marché boo xamante ne day mën a uuf ñëpp mu nekk marché boo xamante ne du cher boo xamante ne place yi nekk ay di jar ay millions loolu population bi duñ ko mën dafa war a nekk marché boo xamante ne prix bi dafay mën a wàcc parce que gars yi ñu ngi jaay mais amuñu doole boobu pour mën a jënd yenn place yi xam nga ci yenn prix yi waaw mu nekk daal marché njaboot daal mooy jàppale ñi fi nekk di fi liggéeyee waaw beneen bi tamit mooy côté sécurité bon première sécurité li ma ci xalaat mooy ñi fi dëkk nit ku nekk mën nga sécuriser sa morom d'abord mooy première étape parce que comme fii dafa nekk milieu de violence xam nga am ay façon de banditisme bu nekk léegi nag première sécurité bi mooy ku nekk nga sécuriser sa morom deuxième bi mooy boo demee ba jaaxle gisoo loo xam nga gis police ñu ñëw eggale li des waaw loolu mooy defar sécurité gox beneen bi mooy set bi nit ku nekk da nga war a dara ci zone bi fii la campé fii lay defee léppam fële tëdd rek moo ko booleeg moom te et puis ku pertinent la am ay xalaat yu bëri donc xam naa ni Mariama dañuy bàyyi mu daaneel kàddu yi rek ñu daal di yëkkati jotaay bi Mariama. waaw asalaamaaleykum ma ñëwaat rek am quelque lu may leeral si suñu jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk fii si Yeumbeul Afia ñu nekk jigéen ñoo xamante ne ay jàmbaar lañu parce que man kese mënuma dara Abbas kese mënul dara mais jigéen ñi fi nekk ñoo ñu jàppale dooleel ñu ak seeni jëkkër ndax boo seetee jour élection yi fii kër koñ bi góor desul jigéen desul ñëpp dañoo wàcc école ba imam Sakhir Lo ñoom ñëpp dañoo wàcc foofu jàppale ñu si liggéey bi ñu liggéey ko liggéey bu rafet am fa ndam lu rafet ndax boo xool école Mamadou Ndione la ñu nekkoon mu nekkoon 16 bureau fii ñu ñëw école imam Sakhir Lo ñu am fa 19 bureau kon Amadou Hott am fa majorité boo xamante ne waa koñ bi ñoo ko liggéey ndax ñoom ñëpp ñoo génn ak seen borom kër ñoo jàpp si liggéey bi kenn desul kon bu ñuy sant man jigéen ñi si koñ bi laay sant parce que ñoom ñoo ñu jàppale tey lu ma mën tey ñoom ñoo tax comme ni ko waa ji waxee tam dañuy def fii benn bale boo xam ne chaque mercredi lañ koy def chaque jeudi di bale bu ñu paree dañuy taal mbali ni ku ñu si mënoon jàppale tam dañuy jël te madame Hott am naa yaakaar ne dinañu jàppale si loolu lu bari ndax bi ñu jógee si élection yi rek daf ñu yónnee fii ay ndaw yoo xam ne dañoo ñëw liggéeyal ñu fii ay puisards yoo xam ne si la ñuy tuur ay ndox dèjà waa ji mi ngi si travaux yi surtout loolu dañ ko si sant di ko si gërëm ndax dañ daan def bu ñu fóotee pare wala ñu raxas ñu gàddu ndox yi dem si canal ba dem tuuri ko dèjà loolu madame Hott moo ko fi jëlee ndax ñun yàgg nañ Yeumbeul yàgg Afia fi lañ juddoo fi lañ yoroo te lu mel noonu mosu fi am kenn mësuñu koo defal du maire du ministre du kenn ku dul madame Hott moo fi wàcc defal ñu loolu ak jëkkëram Amadou Hott kon amuñu lenn lu koy defal lu sant ko gërëm ko te di leen wax ne incha allahu rabi xaw ma kan de mais élection moom Amadou Hott kum ko bokkal fii si Afia xamal nga ñàkk nga ndax liggéey na Afia loo xamante ne mun nañu jàppale si lu bari te waa Afia tam jox nañ ko bopp te incha allahu rabi dinañ jël suñuy carte tam jox ko ndax bu ñu sañoon lépp loo xamante ne bëgg na ko rek moom da koy am incha allah kon ñu jox Abbas di gërëm nag waa Afia bu baax Are Baye Fall ay jàmbaar ñoo fi nekk ay jigéen yu forte ay góor yu am doole am
personnalité mën a jàppale tam seen i jigéen ñoo fi nekk kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. merci donc waa Yeumbeul TV merci mbokk waa Yeumbeul merci mbokk waa département bi lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak yéen muy ay kàddu cant ay kàddu ngërëm yoo xam ne am na tàmbali mais amul fin ci loo xam ne yokkal nañ ko si mboolem ci suñu bureau de vote yi ici à Yeumbeul Sud waaye aussi tamit fexe ba permettre ñu